doucement gars doucement rek. monsieur le ministre wax ba pare. monsieur le ministre demal ba pare. monsieur le ministre demal ba pare. non demal ba pare demal. xaar leen monsieur le ministre wax ba pare. déglu monsieur le ministre déglu leen ko. il va d'abord parler. monsieur le ministre va parler. waaye lii du guleet ci Pastef ku xam Pastef ku ne xam ne ni ko Olof Njaay waxee saa yu jinne aaye ku yéeg daanu ba tax na Ousmane Sonko woote na fii Sénégal yi ñëpp ñëw wuy si ko ñu ñëw teewlu déglu ko waajal élection législative tey ngeen gis lu kenn mësut a gis ci Sénégal ñun ministre yi ak ñi ñuy waajal sax def député yi ñu bëri ay car rapide la ñu yéegee wàcc kenn jëlul benn oto nguur di ko defee politique ay oto lañu jël dañoo wàcc fële dox si comme citoyen yëpp ñu nangu Ousmane Sonko wàllum sécurité sax moo tax mu war a jël oto ba dugg si fii mais dina doon def ni xale yi defee ndax xale yi dañoo dox lu toll ni Tëngëj ba fii xale yi dox nañu toll Kër Massar ba fii xale yi jël nañ ay moto di fabante xale yi yéeg nañ ay car rapide di ñëw pour ñëw contribuer ñun ay car la ñu yéegee sax en tant que ministre pour ñëw participer lii def ni ko Sénégalais yëpp defee bu subaa mu leer. lan moo waral xale yi ak ni mu mel cooli lu mu bëri yëpp foo Ousmane woote ñu ñëw andi seen xaalis te daaw ñu ko gis. gis nga taxaw ji jël caméra di wax ñun Pastef dañ ciy dolli jëf Pastef dafa sax ci xol yi boo jëlee di saaga Ousmane Sonko te Ousmane Sonko dafa seey ci xolu xale yi yow da nga koy gën a xam rek da ngay gën a yokk mbëggeel bi rek loolu la xale yi wane xale yi ñi leen di fippuloo sax du Ousmane Sonko ñi bëgg a faagaagal Ousmane ko di ko toroxal ñooy tax xale yi di fippu di ko wane positivement nag ñun juddoo ñu pour gatsa dañoo juddoo woon pour lii parce que dafa juddoo woon pour tabax dafa juddoo woon pour liggéey dafa juddoo woon pour don de soi gatsa dañu ko imposé woon gatsa amatul le vrai gatsa mooy tabax Sénégal ku bëgg a tabax fekk ñu si ku bëgg a yàq ñu woon la ne ñun tabax moo ñu tax a jóg du ñu éliminer kenn ñoom ñëpp dañuy bokk ñu jël leen sànni ci mbalit bu leen dajale leen sànni ci mbalit. honorable bu ñu xoolee politique um Sénégal ñu bëri daaw ñu xam maanaam financement yi fa la jógee parce que faut politique autrement ndax tey le ministre de l'intérieur mënul poser après question ci yeneen parti yi fan la ñu jëlee seen koppar. de toute façon parti bu ci nekk. loi bi nee na 31 décembre na nga publier say état financier nga jox ko ministre de l'intérieur. li ñu def tey mooy jubal jubanti. nga jël nguur ba pare loo xam ni kenn mus koo gis nga mën a dem tibb ci xaalisu état indi oto état kii ministre la dañ koo gis ay tànkam la doon doxee fii ba yegg si mënoon nañoo indi oto at état indi ay moyen état mu ne leen ku nekk na nga jël ci li ngay gagné nga dugal ko ci ma woo sénégalais yi ñu continuer doon financer message bi président Ousmane Sonko lancé mooy man mi yore nguur di woo samay militant ñu financé ma mooy wane ni du ma financé kenn pour mu votel ñu vote bi toujours dañ koy gëm rek te lii nekk ay rupture yoo xam ni mooy le début ñi si des bu yeboo ñu trouver yeneen moyen pour jéem ñoo topp mais ñun yoon bi ñu jël muy jubal jubanti day njëkk a feeñ ci waa Pastef te tey jafe naa ni ku ñëw fii ñi doon wax naan président bi xale yi bàyyi nañ ko président bi nit ñi découragé nañ ñoom bu ñu mënee le quart de ça rek buñ ko defee dina baax ci ñoom ñu ngi jëm nag ay élections législatives mu nekk événement bu am solo ñuy interpeller sénégalais yi ay nit mënuñoo jël seen xaalis luubal ko ba pare ni dañuy ñëw ci yéen ñii ñu sàcc seen alal ngeen utal leen mbalaanu kiiraay pour ñu mën a rëcc noose xaalis bi ñu sàcc ci ñun. benn électeur warta jël kartam di ko jox ñi nga xam ni ñoo fi nekkoon ñi nga xam ni buñ leen bàyyee ñu contrôler assemblée mooy kenn mënu leen a juger ndax kilifa ministre haute cour de justice moo président haute cour de justice moo koy juger. te haute cour de justice ay député la du ay magistrat donc na population yi jël seen responsabilité jeexal période bu Macky Sall ak ñi ñu àndaloon système bi dafa desoon tuuti pour mu jeex définitivement mooy foog ñu balee leen ci espace politique bi balee leen nag dans les règles de l'art ci jàmm ak teranga nit ñi dem voté jox Pastef 150 députés ñu bàyyi leen benn groupe parlementaire suñ motalul ñu jël suñuy nit motalil leen pour ñu mën a feeñ ci assemblée loolu kese la ñuy wootee ak jàmm ak salaam. waaw maa ngi leen di fay waaw bàyyi leen ñu dem waaw dem leen naa leen bàyyi waaw léegi man ñi ma àndal ñoom ñooy kilifay parti bi presque bu ñu waxee sax man nañ ma yóbbaale géew
waaye dafa fekk ni dañoo am habitude fu ñu dajeeg yéen rek jàllale message bi benn message la nañu fexe ba nit ñi ni ñu ñëwee fanaan si ci arena bi le 17 bu jotee ñu dem fanaani ci bureau de vote yi nga xam ni élection yi balaa midi dinañ tàqali ko système bi fi nekk encore une fois moo bu diis la moom laa yàgg di wax te man loolu laa gëm ñi ñu ko seqal bëgguñu Sénégal ay bandi lañ baat bu diis la mais mooy dëgg gis nañ bandi bu mel ni Bougane muy def trouble à l'ordre public foo xam ni président de la République sénégalais yi tànn ko fal ko mu dem fa mastawu leen premier ministre annoncé ko ni jët na 8 milliards pour yóbbu fa sénégalais yi gëm réew mi yëpp ànd ak ñoom di ko naqarlu la leen dal président jiitu ci président moom mu xëy tey ñu ànd ni dañu fay dem pour def trouble à l'ordre public loolu nag man en tant que imam maay wax man yoruma responsabilité état mais réew mi xam naa ko képp ku ni du ma topp diw fa ngeen jëm moo soriwul loolu damay lancer un appel solennel ministre de l'intérieur li Amadou Ba wax tëj na wax ji ñun imposé wuñ gatsa ñun dañ ñëw fekk suñuy néeg di ñu toroxal di ñu jiiñ kompaloo réew mi ànd ak ñun ñu résister ba li am waaye fekk ñu nit ku ñu fal ci juróom-benn weer ñala faloon toog di xool foo jëm nga ni da ngay créer li ñuy tuddee trouble à l'ordre public ci réew mi